ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit ñi ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak jëmmam di leen ñaanal itam di sàkku seen ngeen ñaanal bi. ñoo ngi ñëwaat ci bés yi nga xamante ni tànnoon nañ ko pour jàngalante suñu biir ak fàttalante ngir mbóotu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ballighu anni walaw aayatan, jottalil leen ma doonte ne benn verset la. naka noonu tamit alquran wax ne wa dhakkir fa inna dhikra tanfau almuminin, da ngay fàttali ndax fàttali dafay jëriñ nga xam ne dafa gëm yàlla. ci loolu ñun amoon nañ benn chaîne boo xamante ne jëloon nañ ko niñ ko xamee mooy waxtaan ci fiqh, waaye xaasatan juróomi ponk lislaam yi. ñëwoon nañ depuis yàgg na tuuti nekk ci julli, waaye julli ni mu nekkee ponk bi nga xamante ni Yonent bi wax na ne ku ko taxawal taxawal nga diine, ku ko màbb nga diine. moo tax amaana ñu yàgg si yàgg bi tey ñu war a ñëw tënk li ñuy tuddee farataay julli ak sunnaay julli. nit ki amaana mën na julli ba julleem jeex, julli bi baax, waaye fekk xamul farata yi xamul sunna yi. léegi nag dafa am benn njëriñ bu rëy boo xamante dafa nekk ci nit ki xam lan mooy farata lan mooy sunna, ngir bu julli bi yàqoo mu xam ko, buñ ko mënee dabaatal mu xam ko, lan lañu war a dabaatal yooyu yëpp mu xam ko. balaa ñuy sori ci wax lan mooy farata yi sunna yi, dañuy wax ne farataay julli bàyyi ko sujjut du ci doy. julli boo bàyyee farata ci biir julli bi sujjut du ci doy. am na ci xaala booy toll mën nga kaa dabaatal, am na ci xaala boo xam ne boo fa eggee rakkaa bi mooy yàqu, ñu koy remplacer beneen rakkaa bu boobaa tamit mu am nu ñu koy defaree. kon ci loolu mën nañu wax ne farataay julli diggante ñaar fukk ak ñeent ak ñaar fukk ak juróom la ci mazhab Maalik. mazhab Maalik mooy ngir bi nga xam ne ci lañ nekk, farata yi moo ngi ci diggante ñaar fukk ak ñeent ak ñaar fukk ak juróom. ki moom ñaar fukk ak juróomeel bi mooy ki nga xamante ni day topp imam, mooy yéene boobu muy yéene ne maa ngi yéene topp imam itam, boobu moom moo ko dara defi ñaar fukk ak juróom. kon yéene farata yi nii la demee, bi ci jiitu mooy yéene. loolu moom bépp jaamu yàlla rek farata bi jiitu mooy yéene. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne innamal a'maalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. mu ne nañ xam ne jëf yi moo ngi dépendre ci yéene yi, nit ku nekk li nga yéene loolu ngay am. kon yéene moo jiitu. ginnaaw loolu lan moo jiitu, lan moo ci tegu mooy li ñuy wax takbiratul ihram, mooy kàbbaru armal. kàbbaru armal tamit lan moo ci farata mooy allahu akbar bi ngay wax. li ngay yëkkati sa loxo, li nga koy biral, yooyu yëpp du farata. farata bi mooy allahu akbar, nga wax ko ci suuf nag ak nga wax ko ci kaw yëpp, loolu mooy farata bi. biral bi dinañ ci ñëw, waaye biral bi du farata. yëkkati say loxo itam loolu du farata ci kàbbar bi. donc allahu akbar bi mooy kàbbar gi, yéene bi takkaloog kàbbar gi. kon amagum ne ñaari farata. ñetteel bi mooy taxawaayu kàbbar gi. booy kàbbar fekk da ngay taxaw. loolu noonu itam nañu bàyyi xel balaa ñuy sori, nit ki nga xam ne dafa am ngàntu yenn yi ci julli, na xam ne li mu mën lépp lay def, li mu mënut mu bañ ko def. loolu mooy lan? amaana man mënumaa jàpp koom wala mënumaa sujjud ndax dama am problème mu digg, waaye mën naa taxaw, boobaa damay taxaw. li nga mën ci farata yi lépp da nga koy def ba mat. li nga mënul, loolu mooy li nga xam ne sharia daf la koy bàyyi mu wàcc la. kon yéene ngi noonu, kàbbara ngi noonu, taxawaayu kàbbar moo ngi noonu. bi ci tegu mooy jàng fatiha ak taxawaayu jàng fatiha bi tam. jàng fatiha bi farata la, taxawaay bi farata la. ginnaaw loolu jàpp oom bi ngay jàpp oom noonu farata la. siggi gi ngay siggi ginnaaw ba nga jàppee oom, siggi gi itam farata la. sujjóot farata la, siggi gi ngay siggi ci sujjóot farata la. naka noonu itam toftalante farata yi farata la. maanaam nga bañ a sujjóot doog a ñëw rukkoo, déedéet da ngay rukkoo doog a sujjóot. naka noonu sëlmal ci julli farata la, toogaay bi takkaloog sëlmal bi farata la. naka noonu tamit dal ak yamoo mooy lan? mooy nit ki par exemple buy jàpp ko mu bañ a sëgg nii rek, waaye bu sëgg ba ndigg li lépp yemoo.
loolu mooy yamu. man est-ce que mën naa yemale nee na pour ma wan lan mooy yemoo mooy dañuy wax ne sa loxo yi bu tàllee ko boo jàppee ba sa loxo yi tàllee ko rek sa digg li day toll amaana waaw léegi nga bañ a sëgg nga bañ a siggi yemoo sa ndigg li tolloo ba dañuy wax sax ne nga yemoo ba nga xam ne bu ci sotti woon ndox du dem ci kanam du dem ci ginnaaw day dem ci digg bi waaw loolu moom mooy i'tidaal mooy yemoo am beneen li ñuy wax itminaan mooy dal boo jàppee oom da ngay jàpp oom ba nga dal borom xam-xam yi li ñu wax ne mooy li gën a dal xel ci dal mooy jamono boo xam ne di nga mën a wax subhanallahi wa bihamdihi wala subhanallahi alazim li mot juróomi yoon am na ñuy wax subhana rabbiyal azim ci buñ jàppee oom wér na ci sunna naka noonu tamit subhanallahi wa bihamdihi ak subhanallahi alazim ñaar yooyu yëpp tamit wér na ci sunna kon nit ki mën na jàpp oom ne subhanallahi alazim yu dal ba mu nekk juróomi yoon ñu ne loolu mooy li gën a tuuti ci dal wala nga ne subhana rabbiyal azim ba mu nekk juróomi yoon loolu mooy li gën a tuuti ci dal bi yooyu farata la su ma juumul suñ ko limee dinañ gis ne 14 la ak ki nga xamante ne day yéene ànd ak imam mu nekk 15 yii nii ñoom ñooy farataay julli yii nii waa ji ku ci bàyyi benn surtout nag takbiratul ihram bi moom boo ko bàyyee julli bi wéru boobu moom faaw mu am ci julli sëlmal bi itam boo ko bàyyee julli bi wéru maanaam nit ki bu dee toog na foog na ne taay la ba pare mu fàtte sëlmal rek mu jug dem bu wanee penku bi ginnaaw jug dem wala mu yàgg rek julli bi yàqu naka noonu bu nekkoon di julli ba si kanam fàtte ne moom kàbbaru julli bi yàqu ñaar yi moom dañuy yàq julli aslan léegi nag yi ci biir mën nañ ko dabaatal mais ça dépend dinañ def beneen vidéo beneen maanaam Allah li moo tax ma naan vidéo waaye dinañ def beneen waxtaan boo xamante ne dañuy wax nan la ñuy defaree julli bu yàqoo ci biir julli moo xam farata nga bàyyi wala sunna nga bàyyi yooyu ñoom ñooy farata yi li jëm ci sunna yi. Vous êtes amoureux de la langue arabe, de près ou de loin, pas besoin de vous déplacer. Bienvenue à Danan Institut. Une école de formation en ligne vous propose un programme bien déterminé pour vous initier dans la langue arabe ou propulser votre niveau. Notre programme, la lecture coranique, les règles de la tajwid, la grammaire et la conjugaison. Danan Institut, c'est aussi un enseignement islamique comme le fiqh, les hadiths et même l'étude de l'histoire. À Danan Institut, nous vous proposons un panel de questions-réponses sur la religion islamique afin de vous débarrasser de toute incertitude. Pour nous contacter, appelez au 76 156 83 02. Adresse mail tidjani@gmail.com. Danan Institut, apprendre devient un plaisir.